réew mi sooy waaw wallaay dafa am ñoo xam ni man niñ bañee réew mi sax dafa ëpp. te xam nañ ni réew maa ngi tege ci yoon. non xam nañ ko mais dañoo bañ réew mi billaahi bëgguñu réew non te dafa bari ñoo xamante ni bii tey ñoo la gën a xam yëf yi leer na leen ni yëf yaa ngi dem mais ñu am iñaan ak soxor goo xamante ni gi tey bëgguñu réew mi dem ñu du fi demee dëgg la. mais réew mi dana dem de mu neex leen dana dem mu naqari leen mu dem mooy parce que arrangé gis nga Sénégalais yëpp sooy non non c'est que dama la bëgg a xam ne la Assane dañu yàgg fal ay nit ñoo xam ni pendant des années ci seen bopp lañ ne man Assane xam naa fi ay ministres yoo xam ne billaahi bi ma leen di xam laataan ñuy fal dàll yu normal sax amuñu ko tey ñu leen di wàññil ay kër ak naan ay milliardaires la ñoo yooyu ñooñu ci seen bopp képp lañ nekkoon invité nañ fii ñu ay nit ñoo xamante ni bi émission ataay wallaahi ba may njëkk ñëw di yem ci ñoom damaa defe ne sax seen xel neexut. dëgg la non gars yi bëgguñu li nga wax bëgguñu réew mi de. ñaq tooy xepp lañ daan ñëw tey jii buñ la rombee buñ la waxee ñoo moom lii da ngay yéemu ci sunu borom. dëgg la da nga naan ñii fu ñu jaar ba am lii lépp mu wóor la ni musuñoo nekk ci yittey sénégalais yi yaa ngi dégg te loolu Assane doo gis ci nguur gii de ñii ci yittey sénégalais yi la ñuy def dëgg la bu soobee borom bi incha léegi allah nag ñoom xam nañ ni jéego yu ñuy teg day dox ñu ngi sañse de Assane lu ko dal Assane nag toujours. yow yaa ngi nii di sañse waaw te joxuñu la nguur te yaa ngi sañse wax dëgg yàlla. yaa ngi nii loo sol doo ko solaat waaw wax dëgg yàlla alors nga bëgg li jënd sañse jàmbur yow sa sañse bi dañ ko war a jàmbar yow mais bokku noo sañse pourtant xam nga kilifa bu mag kilifa xam nga ñoom xam nga yow sa sañse gi yow war nañ non xam nga ñee bu ñu daan ñëw ataaya yow war nañ laa li jënd nag man ñee bu ñu daan ñëw ataaya dañ daan solo nii di nangam te léegi bañ faloon macha allah ña ngay sañse di am di nangam mais ñiit gisal li ñuy sañse ay kosol jomaay li muy président jomaay li muy sañse sax nii daw ko sañse yow li ngay kii rafet lay sañse yow li ngay sañse moom nga daan sañse danga may déglu kii rafet la daal lay yow li ngay sañse sañse moom nga daan sañse yow waxal Assane déglu ma wax la bu baax ñoom kii ñii nga fi xamoon ñoom El Malick ñii nga fi xamoon Assane nit ñi tàmbali ci ay sañse Souley ñii nga fi xamoon ñoom ñëpp bañ daan ñëw da nga leen daan gis ñu daan sañse waaw nekkuñu woon xoslumaan yi nga xam ne amuñu woon liggéey ñii dañoo amoon liggéey son yi yaa ngi dégg ñoom président Diomaye ak ñii ñëpp dañoo amoon liggéey buñ ñëwaan di sol da ngay gis ni yére yi rafet la ñuy sol ñoom premier ministre Ousmane Sonko dañ daan sol yére yi rafet yaa ngi dégg ñooñu ñu ngi doon liggéey amoon nañ liggéey mais ñee yow Assane boole ko amuñu woon liggéey mais ñii ay président ay maylus lañu war a jël fi mu toll nii xam ne ñun dañuy liggéey kuy liggéey war a sañse bañ liggéeyagut mën nañoo sañse waaye fi ne nii waratuñoo sañse ay maylus lañu war a wut di ko sol di laxasaayu di liggéey dañu war a laxasaayu liggéeyal askan wi fi mu toll nii Assane fi mu toll nii ci leneen la ma tax sañse mi yow yaa ko ci topp bàyyil kook sañse mi waaw aywa ñu dem directement